képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. spécial waajal màggal Mbacke Kadior édition 2021 di bis bi ñu fàttaliku Serigne Mouhamadou Lamine Bara Ibn Khadim Rassoul. Mbacke Kadior TV di ànd ak yéen tey ñu leen di xam ne Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke ñetteelu xalifa Serigne Mouhamadou Lamine Bara Ibn Khadim Rassoul dañ ci ànd ak Serigne Bara Mbacke ibnu Serigne Moustapha Mati Lay. aousu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. noo ngi jiital ci sunub nuyoo sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachiru di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool. di nuyu sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbàkke xalifa cheikh Mouhamadou Lamine Bara di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool. di nuyu sunu wasila sëriñ Cheikh Bara Lahat Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg fi lool. di sant télé bii di Mbacke Kadior TV di rafetlu bu baax seenub liggéey di leen ñaanal jàmm ju bëree bëri ba fu ngeen bëgg a àgg rek ngeen àgg fa. tey nag ngeen ñëwoon bëggoon ñu waxtaanal leen ci sunu jàmbaar ja Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke. Cheikh Sidi Mokhtar nag mi ngi gane àdduna le 11 juillet 1925 ci dëkk bu sell bii di Mbacke Kadior tombeek fukki fan ak ñaar ci weeru koor. way juróom wu góor nag mi ngi tudd Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibnu Khadim Rassoul. way juróom wu jigéen moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi ngi tudd Soxna Aminata Lo. Cheikh Sidi Mokhtar nag way juróom wu jigéen mu ngi tudd Soxna Mati Lay. Soxna Mati Lay moom way juróom wu góor mi ngi tudd Serigne Madou Gueye Lay. moom Soxna Mati Lay way juróom wu jigéen mi ngi tudd Soxna Marema Sall. bi sëriñ bi ganee àdduna nag Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi ngi ko tuddee Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke. bi mu ko tuddee ba pare jox ko foofee la dalee alxuraan mu nekk fa ba fa la dalee alxuraan. gannaaw bi ba mu fa dalee ba jàng fi lu xaw a takku ci la ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñëwee jël ko ne ko xam naa ne de dangaa am ñeewante ci sëñ Sidi mii kon nag dinaa ko jël yóbbu ko foo xam ni ka ma koy jox dina def ci moom lu nekkul ci kenn lu kenn mënta def ci nit. ci la ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jële jox ko Serigne Ñaan Diop. ci Serigne Ñaan Diop moomu nag la Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke nekk jàng alxuraan ba mokkal fa lool alxuraan. bi mu jàngee alxuraan ba wattu ci la dem sàkku ji xam-xam. xam-xam nag mi ngi ko jànge ci ku ñuy wax Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana. jaar na fa sàkku xam-xam. jaar na Ndar tamit sàkku fa xam-xam. jaar na tamit Daaru Salaam Silla di fa sàkku xam-xam. jaar na gànnaar am na fa juróom-ñaari at di fa sàkku xam-xam. gannaaw nag ba mu jàngee alxuraan ba mokkal ko jàng xam-xam ba géeju ci la ko Serigne Modou Bara Mbacke Hafiz jëlsee indiwaat ko ci Serigne Cheikh Awa Balla mu nekk foofu ci Serigne Cheikh Awa Balla ba fa la denc soxna. gannaaw bi ba mu jógee foofee ci Daaru Marnaan ci Serigne Cheikh Awa Balla fa la dem dëkk bu naan Tàmmeedi. Tàmmeedi nag mi ngi ci ginnaaw kër Ngànna fa la nekk ak i nijaayam. Tàmmeedi googu nag ba mu fa jógee fa la sañ ci kër Ngànna nin ko xamee. fa la nekk tamit kër Ngànna nekk na koo xam ne ku juboo ak i magam la ak i rakkam bëgg leen lool ba boo xoolee lu ci bëree bëri ci njabootu Serigne Bara gi tudde nañ sëñ Sidi Mokhtar doom. buñ ci jëlee Serigne Modou Bara tudde na ko doom. buñ ci jëlee Serigne Abdou Khadim tudde na Serigne Sidi Mokhtar doom. buñ ci jëlee Serigne Amar Fall tudde na Serigne Sidi Mokhtar doom. Serigne Abdou Assis ñeneen ak ñeneen ci njabootu Serigne bi. sëñ Cheikh Thioro tudde na Serigne Sidi Mokhtar doom. dañuy tënk foofu rek waaye li ko tudde ci doom kër sëñ Touba kër sëñ Bara gi bari na lool. moom it Cheikh Sidi Mokhtar tudde na ci ñu bëree bëri doom ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. ndax jaxasoo goo xam ne si jaxasoo woon na ko ak ñoom ak bëgg koo xam ne si bëggoon na leen ko moo tax ñu ci bëri tudde na leen doom. gannaaw loolu ci la topp ci ginnaaw magam Serigne Modou Bara Mbacke di ko tarbiyu di liggéey di ko yut àddiya nekk ci ginnaawam ba Serigne Modou Bara Hafiz jóge fi mu nekk ci ginnaaw Serigne Abdou Assis
di ko liggéeyal di ko tarbiyu di bay ay toolam di ko yut di laxasaayu ànd ak moom ba sëriñ Abdou Aziz Baara jóge fi moom Cheikh Sidi Mokhtar mu toog fi jataayub sëriñ Baara liggéey fi nag liggéey bu ama am solo ndax defar na ay kër yoo xam ne kër yi sëriñ Baara lan kër gi ci guy mbind tey Cheikh Sidi Mokhtar da koo tabax def ko kër sëriñ Baara Tawfeex sëriñ Sidi Mokhtar def ko kër sëriñ Baara Ndakaaru sëriñ Sidi Mokhtar wut fa kër sëriñ Baara ak faneen sëriñ Sidi Mokhtar defar fa kër sëriñ Baara kon nag mu liggéey lu ama am solo ci kër sëriñ Baara gi gannaaw liggéey boobu yépp nag ci la nekk ba xalifa ak sëriñ Touba gi fekk ko fi bi xalifa ak sëriñ Touba gi tegoo ci ay loxoom baat bi mu njëkk a wax mooy que buntu kër gi da am naa fi juróom-ñetti fukki at luy dugg xam naa ko luy génn xam naa ko kon nag duma gan ci kër gi ne nag lim njëkk a wax la ca topp bëggatuma dégg ngeen naan murit wala tiijaan wala xaadir wala laayeen képp ku koy wax de mi ngi mel na nga fekk ñett ñu bokk ndey ak bàyyi nga jël kenn ka di ko tam kon ñëpp nga booleendoo tam kon nag bëgguma kenn di ko wax li ma bëgg na ñëpp yi julleendoo korite di woreendoo di tabaskeendoo ndax diine lislaam ji lépp benn la moom ji boole diine ji moo ko ñoroon bi mu toogee xalifa ak Serigne Touba ci loolu la nekk nga xam ne bi mu toogee xalifa ak Serigne Touba gi dafa fàtte boppam ndax ni mu fàttee boppam da ngay gis liggéey yi nga xam ne moo nekk ci yoon wi yëpp Cheikh Sidiel Mokhtar Mbacké da koo liggéey muy liggéeyub Serigne Touba ba mu yegg mu door di soobu ci jumaam ji ci guy mind kon bi mu toogee dafa fàtte boppam moom Cheikh Sidiel Mokhtar Mbacké nag nekk jëmm joo xam ne si mbooleem njabootuk Serigne Touba gi fi aw ñi toog xalifa Serigne Touba yi la ko tàmbalee ci Serigne Touba ba ci Serigne Bara Fallilu ku ci nekk am na jikko ji Serigne Sidi Mokhtar jële ci yow booleeg jikko yim am ndax xettali bi Serigne Touba daan xettali jaam yi Cheikh Sidi Mokhtar jële na ko ci moom nangu woo liggéey gi Serigne Modou Moustapha nangu woon a liggéey Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké roy na ko ci moom ndimbal li Serigne Fallou amoon ci jaam ñi Cheikh Sidi Mokhtar jële na ko ci moom dëggu gi Serigne Abdou Lahad Mbacké dëggu woon nga xam ne bu waxee maanaam waxam bu génnee ci xol lay delluwaat Cheikh Sidi Mokhtar jëlee na ko ci moom sunna si Cheikh Abdou Khadir Mbacké daan dundal Cheikh Sidi Mokhtar jëlee na ko ci moom yërmande gi Cheikh Salihu Mbacké amoon Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké jëlee na ko ci moom gis-gis bu sori ba Serigne Bara Fallilu amoon nga xam ne maanaam gis-gisam dafa sori moom li mu bëggoon mooy Touba rek taaroo Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké jëlee na ko ci moom kon dafa boole jikko yooyu yëpp ak jikko yi ko sunu borom defal ak li ko maamam defal lépp di liggéeyal maamam moo ko ñoroon gannaaw loolu nag ba mu boolee tariixa yëpp ba tariixa yëpp nekk benn nga xam ne dafay jël ay tiraangam kër diine gu ne mu yóbbu fa ndax wax nañ ni ndogu yi nga xam ne Baye Fall yi daan nañ ko indi ci këram Touba buñ ko masaana indi camion yi boole duñ ko wàcc danaan na lépp dem Tiwaawoon wala na lépp dem nangam nga xam ne ñi nga xam ne ñoom la dëkkal muy murid yi sax mën nañ koo bañ a gis lépp ci yeneen tariixa yi la ko yóbbu kon nag maanaam ku bëggoon a jaxase diine lislaam ji la moom Cheikh Sidi Mokhtar mu nekk nag jàmbaar lool ci yoon wi ndax ni ma ko waxee léegi ba mu ñëwee li fi ay waajuram bàyyi woon magam ja bàyyi ko fi ba mu ñëwee loolu rek la sumbaat nekk ca di ca liggéey kon nag Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké moom jàmbaar la joo xam ne buñ toogoon fii di wax ci moom fii ba suba duñ fi jóge la Serigne Touba doon wax naan surriyatan tayyibatan tujaddidu nax janabil Mustafa tajtahidu Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké ci loolu la nekk moom dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag la maamam waxoon moom ci loolu rek la nekkoon ba wuy ji boroomam kon nag ñu ngi sant bu baax a baax di leen ñaanal télé bi fu ngeen bëgg a yegg rek na leen fa sunu borom yeggale ba li ngeen bëgg a liggéey ci yoon wi ngeen defe ko na ngeen ko bëggee ndax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké jëlee nañ ci ay waxam mu naan ku ne sama maama fi def lii ne sama bàyyee fi def lii te joxuñoo ne maa fi def lii yaa ngi ci boobu gàcc te daan nañu wax naan bu leen masa naagu moom Cheikh Sidi Mokhtar daan nañu wax naan bu leen masa naagu ndax ku naagu daagu te ku daagu ñu romb la daan na nag yar lu bëree bëri bu masaana toog day jàngale ci njàngale mu day jàngale moo xam ne fi nga toog la koy jàngale ndax jëlee naa ci sama waajur Serigne Cheikh Bara Lahad mu wax ne Serigne Sidi Mokhtar mas nay toog ak moom ne ko nit de bu saa su joxeñee moroomam wax ko naka sudul noonu wala mu saaga ko def na ko boppam ñetti yoon ndax baaraam bi muy
joxañ di ko tàllal bank na ñetti baaraam yoo xam ne si ci jëmmam la jëmee moom mi ci jëmmam la jëm moom mi saaga. kon nag nanu roy jikko yooyu nga xam ne Cheikh Sidi Mokhtar ci la nekkoon ñu roy ko te nu góorgóorlu bu baax a baax a baax sant nañ leen bu baax. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.